salaamaaleykum sama gars yi ziar naa leen de bëgg naa leen bu baax a baax di leen wax ba am ngeen jàmm rek ma ne ba am ngeen jàmm waaw kay waay waaw parrainage yi li ma gis Touba moom loolu moom ba jàmm la wala ndox daa amul ndox daa manqué foofu dama gis rek baa xamante ne moom si la ma laaj ci ñu ne ma parrainage la mbay yàlla la ilaha illallah parrainage mu ngi doog a saf ma ne ko parrainage mu ngi doog a am sens parrainage ngay doog a dund comme ñi ngay doog a tàmbali parrainage yi lépp ne woon kekk ma ni dëjëb liir maa la ko wax waaye ndaw waay ki ñu àndal moo bëri doole te bëri bayra macha allah waa lii lan la def leen ko li ko yàlla def mu noppal leen bu ngeen ko deful li ko yàlla def mu jommal leen wallahi fu mu nekk ni mu ngi leen a commencé jommal leen naa ne moom si gedd daal ngeen jëm gedd balaa moo tax foofu ngeen jëm de si gedd man dama xam ne ne ñun Ngor fii rek fi ñu nekk fii gars yi en famille la ñoo parrainé dafa dugg kër ga mag famille maam papa yaay taaw digg waaw yow saa ñi fa sëy si kër gi sax dañoo parrainé ka mooy Sonko ñu Sonko rek la ñuy topp mbay waaye yow ba duggee na salaamaaleykum 111 nga gis leen ñu sourire génne seeni bëñ yëpp non sa xol da la féex yow daxaa las non Sonko du nit kii billaahi du nit moo tax di ngeen sonn de jafe-jafe yi ngeen ko teg préparé leen ngeen dund de bu nekk nii day fii ba àddina tukki boobu di ngeen dund lu metti wallaay fii ba keroog di yàlla jël seen bakken yéen ñi teg coono gi Ousmane Sonko dina ngeen dund lu metti de waaw 2 mois 20 jours moo si des xam nga 25 yàggatul de acca gars yi focus si parrainage bi waaw macha allah ni ma gisee temps yi ni ngeen di parrainage baax na mais nag def leen attention yéen ñiy relevé dëgg la gaawaay bi baax na si récolte lu bëri mais xool leen relevé bi ni ngeen tour yi majuscule bi numéro carte électeur bi numéro carte d'identité bi ak date d'expiration bi bu leen si juum benn chiffre il faut ngeen assuré ko bu leen juum benn chiffre bu ngeen bindee ba pare vérifier leen ngeen xool wala avant ngeen bind ngeen téye bu baax xool wala am ku lay dicté voilà parce que gars yi moom du ñu jégal dara ok jaa ngeen jëf te ngeen moytu nag di ko dugalaat ci internet bi wala ba ngeen dugal internet mu sori wala ngeen masque ko tuuti voilà jaa ngeen jëf